déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax te di gërëm yàlla mi ñu may dund tey jii ñu mën a amalaat dund moom miy dund ci ñun mbokk yi kon mbégte la saa su nekk ngi ñu mën a wasaare kàddu gi waaye di ko séddoo ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu njàngale mi xalaatal ci sa mucc te di ñaan yàlla barkeel leen di ñaan yàlla taxawu leen di ñaan yàlla doole leen di ñaan yàlla wëy di leen sàmm ak di wàcce li nga xamante ni moom mooy mbëggeelam ak yërmandeem suba gu nekk mbokk yi kon yàlla day kuy sàmm kóllëre kàddu gi ne moom mi ñu woo dina ànd ak ñun ba ci cëppaandaw ga mbokk yi kon nañu ko wóol rek te di sant yàlla bu baax moom mi ñu muccal waaye te moom mi ñu mën a muccal jaar la ko ci tur Yeesu ki suñu borom muy yéen ñi nga xamante ni jotagu leen ci mucc gi wala ba tey gëmagu leen kàddu gi xam leen ne yàlla waajal na noppi na lépp ngir yéen ci seen bopp ngeen mën a am mucc mbokk yi ni ki ñu ko tàmbale woon ñu ngi doon wax ci téere bi maanaam la Bible téere bi fan la jógee tey mbokk yi dañuy continuer ci maanaam ponk bi nga xamante moom mooy ñeenteelu poñ bi muy wax ne ndax téere bi du téere boo xamante ni dafa yàgg lool ngir man ñoo dimbale ci àdduna si nga xamante ni moom la ñu nekk moom la ñu dund tey ndax téere bi dafa yàgg lool ngir man ñoo dimbale ci àdduna si nga xamante ni moom la ñu dund tey jii waaw téere bi yàgg na lool Bible bi yàgg na lool te borom gëstukat yi ak borom xam-xam yi wax nañ ne ëpp na lu mat 4 téeméeri at bañ ko bindee ak léegi kon yàgg na mbokk yi kon Bible bi yàgg nga xamante ni mënuñoo jàngal loolu mënut a nekk waaye Bible bi dafay kàddu gi nga xam ne kàddu gi dund ga te di wax ak xol yi ak nit ñoo xamante at yu ñu mën a am ak béréb bu ñu mën a dëkk Bible bi dafay wax ak ñëpp mbokk yi kon tey dañuy jàng ci Hébreu saar 9 aaya 12 mu ne xam nañu ne kàddu yàlla mi ngi dund te am na doole moo gën a ñaw jaasi ñaari boor day dagg ba fa xol ak xel digaloo ba fa yax yi ak yuq gi di tànqalikoo te mën a atte xalaat yi ak mbébéti xol kon mbokk yi kàddu gi li mu yàgg soxal nañu ci jamono jii ñu dund waaye soxal na bépp doomu aadama mu ne xam nañ ne kàddu yàlla mi ngi dund way kàddu yàlla dafay dund ni ki borom kon nit tant que mi ngi dund kàddu mi ngi dund yaakaar naa ànd ngeen ci ak loolu man mii di wax ak yéen lu waral sama kàddu tey jii di jub ndax maa ngi dund tey jii yàlla tamit dafay koo xamante ni dafay dund ba faaw amul fu mu tàmbale ak fu mu yem kon kàddoom dafay dund saa su nekk mi ngi dund te am na doole waaw ndax mooy ki sàkkat bi sàkk lépp luñ mën a gis ci kàddoom ci àdduna si ci kàddoom la ko sàkkee man ak yow ci kàddoom la ñu sàkkee lépp lu nekk ci kaw suuf muy géej gi mala yi picc raba àll yi garab yi lépp ci kàddoom la ko sàkkee te kàddu ko dafay kàddu gu ñaw di jaasi ñaari boor bu nga xamante wet gu nekk lay daggee ba mën a laal fi nga xamante ni kenn mënu koo laal wala mënu fa àgg lii boole yaxi nit yuq yi ak tenqali koy lépp te moo mën a atte xalaat yi moo xam xalaatu kenn xamul kàddu yàlla moo ko xam moo mën a atte kenn ku nekk ay xalaatam kenn ku nekk ak lu muy mbébét ci xol ma ak lu muy yéene mbokk yi kon kàddu aji sax ji mën nañoo dimbale tey jii ci jamono ji nga xamante ni moom la ñu dund te mën a atte xalaat yi ak mbébét yi xol yi mbébét lépp lu xol di mbébét kàddu aji sax ji moo ko xam mbokk yi kon kàddu aji sax ji dëgg la waaw
dafay kaddu nga xam ne mën nañoo dimbale ci jamono ji ñu dund donte ñu bëri ñu naan yàgg na waaye dafay kaddu gu wér gu ñu mën a dimbale mbokk yi kon leen yàlla barkeel wéy leen taxaw leen sàmm ngir wéy di dem ci YouTube ngir abonné ngir topp suñu njàngale mi te dinañu wéy di jëm kanam ba beneen yoon mbokk yi